alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam di dénk sunu bopp di leen dénk ak ragal yàlla ka daf na wax ne yéen ñi gëm na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla te bu leen dee fekk si mukk te fekk nekku leen ab jullit ragal yàlla nag mooy tënku ci ndigali yàlla yi te daw ay yi nga xam ne yàlla daf koy tere. adduna bii de doomu aadama bu ne xam na ne dund gi gàtt na lool fan yi ñu ciy def ñëw na lool te yàlla itam mission la ñu fi bàyyee comme que dund gi nag dafa gàtt fan yi néew te yàlla def loo ñu lu rëy loo xam ne si fay ga mooy aljanna looloo tax yàlla ci yërmandeem dafa defal jullit ñi ay saison yoo xam ne si seenu jaam yàlla daf koy ful ngir mu mën a wottee seen fan yu gàtt yooyu kon xam na ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yonent saa sallam waxee ñooy ñi gën a gàtt aw fan ci xeet yi bal sax xeet yu njëkk dañ daa jaaxle xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen dund mi ngi aji ci nekk ci diggante juróom-ñaar fukki at mooy li ëpp ci seen dund li ëpp ci jullit ñi lool la ñu am ba ñu njëkk ne suñu masaane dégg ñu ne am na yonente boo xam ne su ñëwee seenu xeet juróom-ñaar fukki at la ñu am loolu daf leen di jaaxal ci gàttaay ndax ñooñu daa dund ay junniy at ay juróomi téeméeri at ay juróom-ñaar téeméeri at gàttuk fan googu nag nga xam ne moo ñu dal yàlla wottee nañu ko ci ay yiw yu bari yoo xam ne si mën nañ koo jëf te ña ñu gënoon a gudd fan la ñu def li ñu def ñoom duñ ko def ngir mu mën a wottee jaam yàlla gi nga xam ne moom lañ mën a def loolu bokk na ci bokk na ci saison yi nga xam ne mooy am ci jaam yàlla yi ci koor yeeg ci aj yeeg ci julli yeeg naafila yi ak taxaw yi loolu lépp loolu lay wottee ñu xam ne mbir mu ne su naree ñëw am na lu ko war a jiitu loo xam ne si lu rëy la moo koy waajal te Shaaban weer wi ñu nekk ñu ko tudde Shaaban di ko tudde weeru baraxlu ci wolof mooy weer wi nga xamee ne moo jiitu weer wu mag wa te mooy Ramadan nga xam ne moo ñëw ci sunu kanam yàlla nañ ci yàlla àggale ak jàmm moo jiitu koor te koor di ponk bu mag ci lislaam nga xam ne dafa mel ne Shaaban baraxlu dafa ñëw di waajal koor gi nit ñi mën a xam ne koor gi mi ngi ñëw moo tax benn borom xam daana wax ne li tax ñu bëgg nit ñi di bari lu ñuy woor ci weeru Shaaban dafa mel ne day doon loo xam ne si ab tàggatu lay doon boo xam ne si dañ koy def ndax su weeru koor mën a ñëwee mu fekk tàmm nañ koor gi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax léeg-léeg daana ñëw baraxlu daana ñëw mu woor ko boole ko Ramadan ñaari yëpp woor leen xam ne dafay woor Shaaban moom jeex tàkk ba mu des nag ñaari fan su desee ñaari fan rek Ramadan ñëw mu arrêté tàqale seen diggante ba weeru koor ñëw mu continuer ko ànd ko noonu ndax lan loolu max ngëneel li nga xamee ne moom moo ci nekk laaj nañ ko moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo tax mu daa bari lu muy woor ci weeru Shaaban ci weeru baraxlu bii ñu nekk ba Sayyidatuna Aïcha wax ne mësul gis yonente bi woor benn weer wu mat sëkk wu dul weeru koor lu dul Shaaban nag la ma sa woor weeru mat sëkk lu bokkut ak weeru koor ñu laaj ko mu ne weer la woo xam ne si que nit ñi dañ koy sàggane ndax dafa nekk ci diggante rajab moom it di weeru mag ñu génn ko nekk diggante weeru koor nga xam ne nit ñi dañuy jóge ci rajab rek seen xel mépp ma nga ca weeru koor ñu fàtte ne Shaaban a ngi ci diggante bi nee na looloo tax mu bari lu mu koy woor moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ngir du ko fàttale nit ñi ci ko laajoon na ko gisuma la ngay woor lu ëpp ngay woor sag woor daal li ëpp ci weeru koor ci weeru baraxlu lay doon lu dul weeru koor mu wax ko loolu ne ko shaaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan weer la boobu nit ñi dañ koy sàggane ndax dafa nekk ci diggante weeru rajab diggante weeru ramadan kon dafa nekk diggante ñaari weer yu mag dama weer woo xam ne si daa bokk ci ashhurul xurum damay rajab
ci ashuru xurum la bokk weer yi yàlla yi nga xamee ne yàlla daf ko wormaal ak ramadan mi nga xamee ne farata la ba tax nit ñi dañ koy fàtte looloo tax nit moo salaa salaam doon baril lu mu koy woor bokk na ci ngëneel yi nga xamee ne weer yi amee na ko ci xadis bu njëli jonte bi salaa salaam mu ne inna allaha la yattaliu fi laylati nisfi min shaaban fa yaxfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw mushaahin yàlla kat guddik fukki fan ak juróom ci weer wi dana xool jaamam yépp xoolub yërmaane yërëm leen jéggal leen ñoom ñëpp ba mu des nag jaam boo xam ne si ab xolam lenn yi bokkaale boromam ma nga ca wala ñaari jullit ñoo xam ne si seen diggante neexoo wut te nanguñoo defaroo loolu ñu bàyyi ko xel ñaar ñoo xam ne si seen diggante neexoo wut te nanguwuñoo defaroo saa su dara doxee seen diggante rek war naa am ku nekk ci koñ bi koo xam ne si mooy defare koo xam ne si moom mi tudde boppam islaahu zaatil bayn baax na lool ku nekk ci koñ di defar diggante yi am na xuloo boo xam ne si kenn waxut rek daa yàgg kenn waxut waaye bu kenn waxoon rek ku doxale diggante ñaari ñi nga xam ne ñoo ko seq mu jeex seq ñu dara xañ ne rek ñoom ñaar àgg nañ ci foo xam ne kenn sañatuta dox benn jéego ngir da jëm sa morom waaye su ko keneen doxoon mu sotti ñu bàyyi rek ñuy xuloo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne malaaka yi saa su ñëwee bisub altine ak bisub alxames di jël si jëfi jaam yi yépp la ñuy yóbbu ba mu def ñaar ñoo xam ne si dañoo wanante gannaaw dañoo noonoo te mën naa am te kenn du yëg kenn du xam duñ leen defare ñoom it ñu téye rek kenn ku ne jàpp sa mer kon mu ne yàlla dana leen xoolub yërmaane fukki fan ak juróom ci guddi ga jéggal leen ñoom ñëpp ba mu des koo xam ne si lenn bokkaale ma ngi ci xolam ci yàlla wala lenn loo xam ne si ak xaarma yàlla mi ngi diggam ak mbokkum jullitam kon ñu xam ne kon weer la woo xam ne sang bi daana xer lool ci woor ko ba bari nam di ñaax saxaaba ñu di ko woor ba ummu salama sax kenn ci ay soxnaam doon na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor lépp xam ne dafa daa booleeg weeru koor woor leen ñoom ñaar tuftale leen li tax nag mu bari lim daa woor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom xam-xam yépp bari na lool leeral na bu njëkk bi moom yonent bi nee na bi ñu ko laajee mu ne weer la wow nit ñi dañ koy sàggane ndax daa nekk diggante rajab ak diggante ramadan waaye itam weer la woo xam ne si itam yàlla daf ci yëkkati jëfi jaam yi nga xamee ne jëf nañ ko di ko yéegal ci seen borom yàlla doon lu mu nangu ndax ilayhi yasaadul kalimu tayibu wala amalu saalih yarfau gépp jëf ju baax joo xam ne si ab jaam da koo def yàlla daf koy yóbbu dencal ko fa nga xamee ne fa la ko soxlaa boobu ëllëg yamal xeex mu demee fekk ko fa muy lu baax wala muy ab safaan mu ne kon weer la wow yàlla daf ci yëkkati jëfi jaam yi wax ne kon bu ñaareel bi tax mu koy woor mooy kon daa bëgg bu yàlla di yëkkati jëfi jaam yi bu ñuy fekk ko mu woor loolu simple la ban ko laajee lan moo tax muy woor yawmul isnayni bisu altine moom loolu la ca waxoon zaaka yawmun wulidtu fii bis la ba ci laa judd ba pare wax yawmun turfa'u fii al-a'maal yawmul xamis kon lépp rek dafa am sabab su taxoon mu da ko defu ko nii rek waaye daf koo def ngir jaamu yàlla moo ko ci yóbbu kon commencement bi ba fin ba lépp ak jaamu yàlla rek moom moo ci am teewul na itam nag comme ni amee ci weer yépp rek weer wu ne am na ay xew-xew yu ci am ci wàllu buñ xoolee ci taarixul islam loolu xañ na dugguñu ci jàngat taarixul islam weer wu ne la ca xew ci ay xare la ca xew ci ay xarbaax ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye liñ bëgg a wax rek ne weer mooy la weer la wow a salafu saalih borom xam-xam yu baax yi jiitu woon saxaaba yi wa taabiin wa man baadahum min al ulama doon nañ amuk xeer lool ci di ko taxawee ci ak jaamu yàlla ak ci saraxe ak ci itam dimbali seen mbokk julle bal sax rek la seeni alal génnee ca azaka ñu baree bari ci weeru koor bi lañ ko daa def ci la ñuy rek daa ma rek la seen alal ba weeru koor bu duggee rek ci la ñuy génnee seen azaka nga xam ne booba lañ jàppoon ne azaka ci weer wi lañ ñu koy génnee
su waaye itam nga xam ne dañuy régler seen marchandise defar seen règle ñu génne seen asaka nga xam ne weeru koor moom weeru jaamu yàlla lay doon waaye du doon weer woo xam ne si dañ koy dem ca marché ba. am na ci salafu saale ñoo xam ne si noonu la ñu daa def kadaalika weer la woo xam ne si daanañ ci jéem a tàggatu nafaraat téereb yàlla bii tamit alquran mi nga xamee ne weer yi loolu moo ko tax a jóg shahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon su fekkente ne bi alquran ci weeru koor lañ ko wàccee kon weer wi daanañ ko nafar ba gën koo yekku gën koo xam ñi nga xamee ne mën nañ daañ ci xam dara itam ñu jëm koo xam ba xam ca weeru koor bu ñëwee loo xam ne si daañu ko mën a jàng moo tax mu ne shahru shaaban daañu wax shahru shaaban shahrul qurra weer la wow jàng pour jàngkat yi la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru koor ci la ko jibril daa dikkal muy di tari ci moom alquran di tari ci moom alquran yonent sallallahu alayhi wasallam sax weeru koor daa tari alquran ci jibril alayhi salatu wasalaam ba bi mu fi mujjee at mi mu fi mujjee def na ko ñaari yoon ci weer wi ndax rek tàggatu gi kon mi ngi daan commencé ci weeru shaaban loolu lépp ba borom xam daa wax naan képp koo xam ne amoo lenn loo def ci ak jaamu yàlla ci weeru rajab defoo dara itam ci weeru shaaban ci ak weeru koor waaye yow su weeru koor ñëwee nan ngay def ñaari weer yi ko jiitu yépp nga ñël li ci nekk ci koor muy rajab ak shaaban defoo ci benn da ngaa toog rek di dox ba ramadan ne këlëb sa kaw su boobaa mën naa am ay coono fekk la ca ba li nga ci bëgg a am bi li nga ci mën a bëgg a woor doo ko woor ndax day fekk matalan nga sonn gëñ ngaa woor ba nga waree bañ ne tey la weeru koor feeñ ba léegi ñu wari ba tey wooraatoo ba weeru koor fekk la kenn yeddu la nag ci sang ñàkk a wooraat ndax woor gu mën a doon rek lu dul weeru koor du farat naafila la rek waaye nag def ko ba tàggatu sa bopp ba weeru koor ñëwee du la bett ci xiif bu metti baag marwa loolu baax na lool ndax dañ ne weeru koor ci boppam dafa jàmmat boroomam ne ko yaa rabbi yow sama borom kat da nga maa def ci diggante ñaari weer yu mag te mooy diggante rajab ak ramadan yàlla ne ko jaaltu fiika qiraat al quran kon def naa ci yow ngay weeru jàng al quran kon weeru jàng al quran la weer la woo xam ne si ki nga xamee ne moo jubloo def lu baax di sàkku tiyaaba na ko fonk lool kon loolu lañu mënoon wax yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal dégg ak topp allahuma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina allahuma ighfir lana allahuma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ajma'ina 'amma innaka mujibu ad-da'awat aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum